waaw ñi cité ñooñu ñëpp dama koy waxaat fii Aliou Sall mosuñu gisee Aliou Sall mosuñu gisee wow ma ba léegi nii ba mu nekkee maire Guédiawaye ba léegi mosuñu gisee moo ñu mosuñu wax téléphone man ak moom. en tant que président Guédiawaye FC même ren li ñuy daj ci Guédiawaye FC xaalis bu ñu def yëpp dërëmam dugg ci. mais joxewul ren joxewul subvention joxewul benn subvention peut-être xëy na problème bu ñu am moo tax bugg ci dugg bu baax mais du benn subvention bu mu joxe du benn dërëm pour te dire lu gën a gaaw même stade dañ koy fay. à domicile yëpp damay fay 50 000 pour jouer entraînement week-end yëpp ak yeneen jours yi nga xam ne nii entraînement junior wala ñu ko entraîné dañuy fay 20 000 francs pour mën a jouer. donc bu ñu nee Aliou Sall dafa nekk sama grand may jàll mais jàll ko am mosoo ko dégg mosoo wax ak moom téléphone dégg na sama tur dégg naa turam rek mais mosuñu gisante mosuñu wax téléphone. waaw parce que dañu gis action yi muy def Sénégal parce que aussi lu ñu mënti wax tey jii yàlla may na ñoom première dame boo xam ne nu mu mel première dame yi fi nekkoon ñu nga xam ne ñun fekkee nañ seen nguur ak fekkee wuñu seen nguur yëpp jàpp ne li mu fiy def kenn mosu ko fi def nu mu mel benn première dame mosu ko mel. man mosuma teg bët première dame bu jabaru soxna président Léopold Sédar Senghor xëy na fekkuma fi boobu maa ngi xale bu ndaw laa mosuma ko gis première dame Abdou Diouf mosuma ko teg bët mosuma wax ak moom donc ce qui veut dire que ni moom bu bon ni nga ko gis muy dugg si nit ñi di damante nit ñi te li muy def nii mosul am ñu wante dëgg Sénégal la nekk mosul am donc moom bu demee bay def la action sociale def loo xam ne kenn yëgul parce que li muy def lu bëri lu nit ñi yëgul dafa bëri am na lu bëri lu am def na ko man yëguma ko yow yëgoo ko wala yow boo ko defee nga yëg ko xëy na dala touché sa mbokk wala touché sa am di jàmm donc action yooyu muy def sur le plan social donc loolu moo tax ñu am mu nekk journée 11 mars tombeek journée de la femme moo tax ñu tuddee ko ko donc parce que ñoom aussi mi ngi def liggéey boo xam ne mérito nañu tuddee ko journée bi ñu demoo si combat royal bi président mérito la ñu tuddee ko lu nekk parce que ki fi def araño 32 milliards ne lii pour làmb la donc ça veut dire que problème mu date ak problème mu infrastructure pour bëre dootul amati donc kooku boo ko delloo njukkal doo delloo kenn njukkal